Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa Cheikh Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa tëddal nang nelaw yaa Mustafa ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa tëddal nang nelaw yaa Mustafa ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa sunu tolloo si weeru koor si jamono ji dinañu nemmeeku ni Serigne Cheikh Bombali moom Serigne Mbacke Madina dinay amal ndogu yu am solo jébbal ko Serigne Ahmadou Makhtar xalifa Serigne Modou Moustapha loole nag lañ doon jëmmal si Daaru Xudoos si bayti Serigne bi ñëw teew rafetlu yéene bi nga xamante ni mi ngi tukkee ko ci Serigne Cheikh ndax kat gis na ni ndox du wàcc yoonam ren ji nag nemmeeku nañu ni njaboot gi bokki taalibe yi ñëpp teewoon nañu Serigne bi jël kàddu indi ay seede yu am solo ci taxawaayu Serigne Cheikh ci kër gi ak nii nga xamante ni noonu la amalee ndog yi doon nag acte bu am solo te nag mu rafetlu ko sëñ bi sax gis ni mbir mi nag da koo bett waaye nag incha allah dëwoon bu ñu fi yàlla bàyyee dina gën a yaatal def ko événement bu mag ñëpp gën ko fekkee ndax nag lu baax dañ koy fesal. say candidat ni wiiw la yaawat ña daawoote ña daawaate Mustafa nee na lu taxoon ñu woo leen tey daje bii mooy teraanga yi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Madina moo ko fi yónnee te it jëkk ko yónnee tey nee na fukki at yi ak lu topp mi ngi def teraanga yii nee na dafa gis ne daf koy at mu jot daf koy gën a fonk moo tax rek nu ko daan baaxoo woo leen won leen ko yëgal leen ko ngir xamal leen teraanga ji ni mu koy defee baax noonu daal moo tax mu woo leen moo tax it ñu woo waa guy mbind yi nga xam ne ñoom it ñoo waa Daaru Xudoos lenn lañu bunti kër yi yan lañu lépp kenn kee muy soxna Aminata Lo Almardiya mu ne bi ñu jàppee bis bi nag dafa yàggul dafa xaw a bette moo tax yëgle bi xaw a jàmp waaye fas yéene bu nu fi yàlla bàyyee incha allahu tabaraka wa taala woote bi dana du demee nii dana gën a yaatu incha allah te gën a teel bu soobee yàlla tabarakallah nee na ñëpp yi déggandoo ko ñëpp yi mën a seere lii nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacke Madina di def te yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha tax mu di ko def nee na loolu nag moom mi yëg na ne ñun waa njaboot gi yëpp ko bokk kon nee na ñëpp a ko war a gis war koo seere sant ko ci ngir yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha moo tax muy def nee loolu it ngeen seere waale yéen it ne mi ngi ko ciy gërëm di ko ci sant bu baax a baax ndax nee na yéen la def seere yéen waa kër gi di waa Daaru Xudoos ak guy mbind te it di leen seerale mi ngi fedd li cant gi bu baax a baax a baax di ñaan yàlla sunu borom lépp loo xam ne moom Serigne Cheikh fas na ko ci liggéey bii tey yàlla nag ko yàlla defal ci dara ji liggéey bi defal ko tawfiix yi ngërëmal Serigne bi. والسلام عليكم ورحمة الله في سائر بعد باطن عنايته قبل الولاية مستوى teewoon na si ndaje bi Serigne Cheikh Aliou Mbacke ak Cheikh Bara Laat Mbacke ak Serigne Modou Bara Abdou Khadim ak Serigne Ousmane Mbacke ak Serigne Bara moom Serigne Dan Xarilo ak mboolem njaboot gi naka noonee Serigne Cheikh Aliou Mbacke yëkkati na ay kàddu moom it. sant suñu yaakaar tey ëllëg di Xaadimu Moustapha di maam yi Serigne bi ñu toogal muy Serigne Ahmadou Mokhtar nga xam ne ci jëmmam la ñuy xoole di yëge di gëme di yaakaare Cheikh Mamadou Moustapha ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara kon lii Serigne Cheikh def Serigne Cheikh Madina te ni mu ko waxee nga xam ne jëkkewu ko rek te yàgg na koo def day teraanga joo xam ne la mu ci jublu mooy wone
mbokk gi ñu war a mën a bokkoo ci kër gi ak bennoo gi ak ñi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Ahmadou Makhtar mii nuy xoole Cheikh Mamadou Moustapha loolu moo tax mu di ko def kon moom yàlla na ko yàgg a def ñu yàgg koo fekke ci darajey Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag ni mu ko nammee moo di xam na ne jëmm ju ne ñaari tànk la yor muy kër Cheikh Mamadou Lamine Bara kër Cheikh Mamadou Moustapha te moo fi Cheikh Mamadou Moustapha te Serigne Moustapha nekkal fi sëñ Bara nga xam ne da ko fi fekkul moo tax mu waxee nii mu waxee ne bu déwénee danañ ko gën a teel a yëgle ndax jëmmam moo doon ñëw waaye fu kenn ku ne ci yéen teew mel na ne teew na fi waaw sëñ Moustapha Ndiaté it ñoo ngi koy sant bu baax ndax léppam da koo jox Cheikh Mamadou Moustapha da koo jaare Cheikh Mouhamadou Moustapha jëme ko ci sëñ Touba moom it ñoo ngi koy sant bu baax di sant njabootam gi fi teew kon lii yàlla na yàgg am ci béréb bii te it sëriñ bi yéene waale na jëmm ji nga xam ne dafa yor ñaari tànk yi lawal ko ci kër sëñ Touba gépp ndax na sëriñ Mouhamadou Moustapha doxale woon boot njaboot gépp loolu la fas yéene incha allah kon sëñ Ahma noo ngi lay fedd di sunu njëbbal ci yow sunu kóolute di la xoole jëmmi Cheikh Mamadou Moustapha di ñaan nga yàgg fi lool te njaboot gépp suñu borom teg ci loxo war toppi Moustapha sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy see ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawaate Moustapha ñi ngay woo nee nañu waaw nda Cheikh Bamba yaay donoom